li ni bo gisé sank man len lasma la parce que day indi lu bari xewal gu bari waaw parce que olof ndjay néna borom xol bu bax faw mu am lu bax carrément yow ya bax borom xol bu bax day am lu bax te li lasma bi rek la sunu bi ñëwagul yow ya bax liggéey bi liggéey bu naaj la carrément ci sa barke baye ak sa liguey nday amin carrément yalla def ci xewal gu bare bare nga dund ba banan maf way sama dom ji de genn na dem mom ben album wala li wala la xama affaire don xewal yu bare yu nganta yu kaw yu ñol yeah vraiment.